ahousu billahi mina sheytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim barkeb Sëriñ Fàllu mbokki murid yi mbokki jullit yi yéen ñiy safoo saa su nekk Daaru Bairé Fall TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaaree ku xool barab bi ñu nekk xam ni tey ñi ngi fii si Jannatul Maxwa nag buñ ko waxee mooy barab bii nga xamante ni kuñ naan xalifa général des Baye Fall muy sëñ Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda fii la nekk fii lay toggee ndogu muy ndogom yu njëkk nag gannaaw bi nga xamante ne doon na kii nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall yi di fi daje fu waay toggee ndogu indi ko fii xalifa bi gis ko ñaanal leen jox leen ndigal ñu yóbbul ko ki nga xam mooy Serigne Touba boobaak léegi nag tey di ñeenteelu fanu koor ànd nañu ak yéen wan leen liggéey bi fa mu tàmbalee benn fan ba ñaari fan noonu la ñuy ànd ak yéen ci weer bi yëpp fépp foo xamante ni nii ña ngi fay toggee ndogu si njabootu Cheikh Fall gi Daaru Bairé Fall TV dana fa ànd ak yéen dem wan leen la nga xamante ne moo fa xew danañ dem sax ba njaareem fépp foo xamante ne daal booli Cheikh Fall yi dana fa dem waa Daaru Bairé Fall TV dana ànd ak yéen wan leen la nga xamante ni noonu la liggéey bi di demee kon ñu ànd ak yéen tabbi ci biir liggéey bi wan leen tey si ñeenteelu bis bii nga xamante ne mooy si weeru koor bi lii nga xamante ne moo xew fii si Jannatul Maxwa jërë ngeen jëf. La ilaha illallah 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 La ilaha illallah
nee sëriñ baa ngi nuyu ñëpp. góor ñi ak jigéen ñi. mag ñi ak ndaw ñi. di leen sant bu baax. di leen gërëm bu baax. mi ngi xamal ni nu sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax ci liggéey bi. nii ñu ko tàmbalee rek. dal na am xelam. mi ngi ñaan ci darajey maamam. liggéey bi àgg ak jàmm. ca bañ a am menn ndok. mi ngi santaane nag. nee mi ngi santaane nag. ñu fiddili sunu taalibe. ak sunu yar. ak sunuy teggin. rawatina nag. góor ñi nga xam ni. ñooy ànd ak oto yi. di yóbbu liggéey bi. nan dolli yar bi. ak teggin yi. ndax luñ ci am rek doyul. ndax mooy sunu alal. loolu rek la ñuy xool ci ñun de. foofu lu ñu fa mën a yóbbu. lu dul ab yar ak i teggin. waaye dina fa yóbbu lu kopp de. waaye yar bi nga xam ne moom lañ am ak teggin yi. kenn amu ko. yéen rek ko am de. kon fi di leen laxasaay bu baax. oto yi itam. ñi ni romb. nañ leen di may orma rek. xam ne ku ci am doole. ak ki amul doole. ñëpp bokk yéene ji. waaye buñ leen won ni leen. lii ñu man mënu leen ko. baa li nii def defu leen ko. xëy na ndigal li daa jaar fii rek. muy sunu cër. ñu di ko def. waaye ñun ñëpp ko bokk de. liggéey Sëriñ Tuubaa moom ñëpp la war. kon nañ ci boole yar bi ak teggin yi. di def ndànk rek. dem ak jàmm ñëw ak jàmm. ñu góorgóorlu nag bu baax a baax. ca soppante. ca ànd yéeneente jàmm. ca fas yéene daw wuti sëriñ bi rek. wecc àdduna mi nga xam ni. dañuy xëcc. di jëme ci loo xam ni. sunu loraange rek la. waaye fi ni jëriñoo moom. mooy fii ngeen nekk rek Baay Faal yi. muy sëriñ bi rek. lu waay am lu dul lii. saay dina ko am ni yow. baa mu ëppale la ko. waaye li ngeen am. du alali saay. alali kun dimbali la. nit ku baax nag buñ ko dimbalee. da koy xam. téye ko bu baax. sàmm ko bu baax a baax a baax. te bañ koo fooye nag. kon nee jërë ngeen jëf. sëñ baa ngi ñaan ngeen dem ak jàmm. ñëwaat ak jàmm. Cheikh Moustapha Fall. yaag sëñ Ablaye Fall Ndar. sëñ baa ngi leen di soññ ci liggéey bi. ci ñi ngeen àndal rek. xam naa lu ñuy def day du yéen ñaar de. njaboot gi rek lay doon. waaye buñ leen toppee. liñ bëgg rek ngeen di def. waaye da ci am ñoo xam ñi ngi indi fii ak jàmbat ci sëriñ bi. xamul lool nag fu mu bàyyi ko. waaye yéen jógewul ci yéen. waaye nan doole yar bi ak teegi di Baay Faal. ci sëfoor si ni àndal. ak ndaw yi ni àndal. bañ a boddi kenn. bañ a jànni kenn. bañ a saaga kenn. bañ a xuloo ak kenn. yoon wi daal du yoonu xuloo. du yoonu saaga. du yoonu xeex. yoonu jubla. ak yoonu ndigal. yéen ci ndigal ngeen ne. seytaane nag boo ci bëggee mucc. da ngay dem fa mu tuxoo. nga dëkk foofa. waaye boo demee fa seytaane dëkk. du neex a mucc de. fa mu tuxoo nag. mooy ndigal. lu ndigal nekk rek. seytaane génn na ci loolu. kon nañ leen dem fa seytaane tuxoo ñu sanc fa. te bàyyi ko këram. këram nag mooy mer. ak werante. ak saaga. ak ñàkk yéenante jàmm. ak ñàkk ànd. loolu lépp buntu kër seytaane la. dañ koy may buntu. buñ ko may nag Baay Faal. nañ leen daw làqutu ci sëriñ bi. sëñ bi moom buñ fa nekkee. seytaane duñu mënal dara. waaye buñ génnee dem nag. ndog mun dajeel. ñoo ko teg suñu bopp. waaye nan daw wuti sëriñ bi rek. kon nee jërë ngeen jëf. liggéey bi itam. teel gi. wàññiwu ci dara. waaye 4 heures nag. doy na ab yàq. toggatunu ay reer. bu njëkk ba ñuy doog a tàmbali liggéey bi. liñ fi fekk ñun gune yi. dañ daan taal midi. di yàq 4 heures. di yenu 5 heures. te léegi mbas mi. wàññiku na. mbas mi moo ko gàttaloon lool nag. ngir wàññi mbooloo mi. bañ di guddee. muy teel. waaye liggéey bu toll nii. boo ko liggéeyee ci lu dul ak leer. mën naa am na nga ko bëggee doo ko ne amee. waaye yeewu 5 heures taal. baa ngay taal 6 heures. mën ngaa noppi midi.
te loolu ab añ lay doon rek. bu taalee midi ba 11h. waaye bu ñu taalee midi ba 11h. mën nan bu 4h ñu yekk. bu 5h ñu yéen a booli. du tax ñu guddee de. loolu moom. dañ koy ñaan mbooloo mi. dañ koy ñaan mbooloo mi. ndax kilifa yi. am nañ ci wàll. te ñoo ko war a taxawu si. di ko xoolal sëriñ bi nag. waaye am na ci jamono yoo xam ne kat. seenu ñëw ko. dana diis lool ci taalibe yi leen xool. na buñ ko fekkaliwu itam. du tee liggéey bi dem moom. waaye fekk gi nag. day dal sunum xel. dolli sunu yaakaar ñun. kon nee jërë ngeen jëf. kon jërë ngeen jëf. La ilaha illallah. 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 mbokk yi lii la leen indiloon subaak léegi jóge fi nga xamante ni mooy jannatul maxwa ca kër Cheikh Ibra Fall gi si Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Menda yàlla fi yàgg loolu te wér ànd ak yéen war leen convoi bi ni ñu doxalee ci yoon bi ba nii ñu accès fi nga xamante ni mooy résidence Khadim Rasoul fii nga xamante ni fi la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nekk yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér gis ngeen gannaaw gi Baye Fall yi yëkkati bool yi def ay pàcc yu bari jëm fi nga xamante ni mooy kër doomi Serigne Touba yi kër gu nekk Baye Fall bi dana fa yóbbu li nga xamante ni mooy bool waaye ànd koog li nga xamante ni mooy turu yàlla bi am na yeneen yoo xam ne itam ñi ngi ci biir yoo xamante ni Serigne bi moo koy séddaleel boppam boo tàbbee ci résidence bi di nga gis ay nit ñoo xamante ni ñii indi nañ seeni soo ñii indi seeni bool nekk ñoo xamante ne ay néew ju doole lañ kon lii lañ leen indiloon ci bisu tey bii di ñeenteelu fanu koor ci li nga xamante ni mooy ndogu Baye Fall yi kon nii lañ koy ànd ak yéen ni ma ko waxee sànq rek ba weer wi dee kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf